te bu dee yàlla mooy papam kon nature yàlla la am maanaam moom yàlla li mu doon ci nature moom loolu la. xaral ñi bañ a jàqu sa ay terme xëy na woote ka doomu yàlla indiwul maanaa moo xamante ne moom mooy di nature yàlla waaye nag du tuur boobu rek li ñu koy wooye dañu koy wooye kàddug yàlla. kàddug yàlla nag ñu koy jàppe ci linjil ñu mel ni ci saar benn ci linjil Yowaana dafa xaw a méngoo ak lu ñuy jàppe kàddug yàlla ci lislaam. ni lislaam jàppe kàddug yàlla ni lu sax ba faw te amoon jalben dafa jóge ci el mexna xalaqal xuraan. fukki at ak ñaar la ñu doon xëccoo nature alxuraan bi waaye ci mujj ga Ahmed doomu Hanbal moo aar diine bi ci ay soppeeku. وموقف الإمام أحمد في خلق القرآن هذا كلام العلماء لولا موقف الإمام أحمد لاعتبر القرآن مخلوق ba tax na tey jii dañu jàpp ne alxuraan luy sax la te du mbindeef waaye nag bu dee du mbindeef kon lan mooy nature am. maanaam nature alxuraan dafa méngoo ak nature kàddug yàlla ci saar benn ci Yowaana naka noonu fiyal baada kaana kalimaatu kon ci njàlbéen fekk na kàddu gi am kon mën nañu wax ci njàlbéen fekk na alxuraan bi am kon lii moom dafa indi ay laaj. إذا كان القرآن غير مخلوق فهل القرآن هو الله؟ lan la tekki ne alxuraan du mbindeef te amoon njàlbéen. bu waxee loolu comme du mbindeef xanaa mbindeef ak kuy sax mbindeef ñoom kon ndax dañu bëgg wax nan kàddu yàlla mooy yàlla. هو كلام الله غير مخلوق لأنه صفة من صفات الرب ba tax mën nañuy wax naan kàddu yàlla mooy benn melokaan ci melokaan yàlla yi. naka noonu kàddu yàlla maana woowu lay ëmb ba tax na bu ñu woowee yont yàlla Isa kàddu yàlla maana boobu lañu koy jàppee. naka noonu boo bëgg wax ne yont yàlla Isa bokkul nature ak nature yàlla comme nga bañ di ko woo kalimatullah kon waaye nag du noonu lañuy gis ci alxuraan. ñuy tafsir alxuraan dañuy wax nan kalimatullahi comme ni tuur yont yàlla Isa dafa tekki ne yàlla dafa wax nekk mu nekk maanaam yàlla dafa ko tudd jëf ju muy doon jëfee bi muy sax yont yàlla Isa waaye nag noonu la yàlla saxe lépp kun fu yaakun bu yàlla bëgg a def dara day naan kun fu yaakun rek mu nekk naka noonu loo gis mën na nekk kalimatullah kon nit picc garab lépp yàlla ko sax kun fu yaakun kon lépp mën nañu ko woo kalimatullah naka noonu kon nekkatul tuur bu ràññee ko comme yont yàlla Muhammad lu ñu leer muy dafa fekk ñu nekk di jëfandikul kàddu gi yàlla ni tuuru almasi bi kon c'est normal ñu am ay ñàkk déggoo bu ñu gisee ay tafsir yoo xamante ne dañuy wuute ak maanaam bu ñuy fekkee ci linjil. maanaam ni jullit yi jàppee alxuraan noonu la chrétien yi jàppee kàddu yàlla ñu di si boole al kalimat sara basharan. فهو جهمي كافر يعني ينتمي للجهمية. Jésus moom wanewul loolu. fan la ko wanewul xanaa du ci lu muy dekkil ñi dee ba dekkil boppam wala dox ci kaw ndox wala faj ñu wér di ndigal ngelaw li mu taxaw ci nu muy baale ay bakaar yoo xamante ni yàlla rekk ko mënoon baal wala ci lu muy naan dafay ate nit yi wala lu muy wax naan dina ànd ak ay talibam ci ay jamono ba ci jeexlate àdduna naan buy ñaane ci tuuram mi ngi ci seen biir wala ci lu muy nangu ci ay talibaam ni yàlla la mi ngi jàpp fii bàyyi fale comme ni doon waxe ci alxuraan wa yuriduna an yaxuusu bayna zalayka sabilan ndaxte dafa weddi fu muy jële ay royokaayam